mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam moom nijaayam maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Numbe ba kooku jóge fi booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la taj danna ada watan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam ñu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibrahima Binta ak ñeneen ñu bari ci waxtu mu nekk ci Saalum xam ngeen ne ma bajaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp borom daraja yépp nga ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu si xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu bu ko soxlaa seenu daje yomb nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ bi moom des Saalum ab diir soo a dellu si ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu si waat fekk si waajuram dem Pataar bi Maam Mor Anta Sali ñu gisee Mbàkke Kajoor ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam waaw booba la dellu si kër Amadou Yàlla ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba waaw bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna mu di Maam Mor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam doo nga la toppoon lu mu ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defe boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mu jaddit day njëkk a nekk mu xaafis noppi mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam di taalif ay téere di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko wesaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te bu ñu ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xama tax ñu topp ko ak melow mi melowoon yépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte agguñ ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuudu taw wet googa ca la war a jëm waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doye di ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xet li waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon yow ñi tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér la loo am daf ne ko génnal fii dugg fii daf daan gaarwaale rek ngir laa biire gin laa biire nit ñi bëgg leen a xettali mais ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy toppul boroom muy bekk bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri ghaybin mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy buñ ko ne moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu ahlul mala'i laa di wax ngay dégg seen wax bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kii ciijee
ca daaj bi ñu dund moo gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko mu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay sóobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw ñu des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasda bima tuumaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin na nga xupp na nga waar na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege biñ ko daataan nag fasda bima tuumaru noonu la itam suñu borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaarale ci nit ñi di ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ak ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wa ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko wan ne jaaxal nga nu benn ñii ngi naan kii dafa def xamul dara ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxla woo ci dara di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñii gën leen a xam yoonu dëgg di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le seytaane man leen ak àdduna ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen baatin àggul ci ni loolu demee ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari xaalu li yarkan li abwaabi salaatin ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi mbooloo mi xaajali ko ñii dem wuti xam-xam ñi topp ko xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi benn waaye téeñul nag ngir yanu ko yàqu-yàqu yi fi ne woon yépp booba la Iblis dal di nag tiit xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yu yépp ba mu set lënt yi fi ne woon yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la ak yooni gàcce yowmal xiyaam ak yooni sonn ak yooni xisaab bu metti ak laaj ko bàmmeel bu tiis am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la ubbi yoon yu jëm àjjana ubbi yooni barke ubbi yooni yërmande yooni xam yàlla suñu borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul yàlla suñu borom daal di koy xiir ceddo yi xiir ko doomi soxna yi jox leen kàttan ak i xel ñu di ko fexeel fu ñu toll di ko naqaral fu ñu toll adduna di ko xiise wan ko gannaaw wan gannaaw gu metti wan gannaaw ñi mu àndal mu gën ko wanu dëddu rek adduna delsiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir mu gën ko wan gannaaw adduna naa bu dellu ko wanati gannaaw mu nekk diggante marto ak dékk xacc buñ xacc dal ci boppam xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon mu amoon ca wàll sëñ bi digal ko mu teqali ko loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Xaadija digganteem ak buur ba xabaar yu day kéemaan la nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon li ñu gënoon a fonk wan na leen ne du dara
jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar te ñi mag ko ñii di waajur ci moom ci mageel ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko mbir ma di gën a màgg lorja di gën a màgg jóge ci wet gu nekk ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol bi dem sañ ci Daaru Salaam mu di lor ju metti ñu dem ba nëbbatuñu ko ñi topp ci moom ñu di leen dóor di leen génne di leen tëj di jiir seen kër di nangu seen alal di leen def la gën a xiise kenn du leen nangoo may soxna kenn du taxaw ak ñoom kenn du jaxasoo ak ñoom waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis buñ dikkee seet si ko mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di tiisoo loolu lekkat du yoonu murit ndax murit mooy saxaaba ni sëriñ bi doon ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu daanañ fab ab si teg ko ci bopp nit ci ñi leen jiitu woon di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal xar ñaari gaal ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara wala ñu naq ko ci ndox wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi teg ci kawam ay doj yi gën a diis wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon waaye du tax mu bàyyi diineem da ngeen war a xam ne ñooy seen bàyyi ci diine lii leen dal da ngeen ko war a def mbég te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari da ngeen ko war a def mbég te bu leen fayonte bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar te mooy man yoon wi ma jaar yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara lépp lu ñu leen def daf leen a war a neex ndax bala ngay am dara ci yàlla faw ñu yërëm la te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana bu nu bëggee lim gaa ñi jëm woon jëm ci yàlla la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal ay xeeti tiis ay xeeti taskare duñu ko mën a lim mukk xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji te képp koo xam ne da nga jëm ci yàlla da nga dajek loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekk faw nga judduwaat geneen xeetu juddu daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu si Ahmadu Bamba bu ñu demee ci tëj diidam ñooñu waxtu bu ñu jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenug juddu ci meneenum réew ci yeneen xeetu nit dundaat ci yeneen jaww am yeneen i xalaat am yeneen i bëgg-bëgg xër gi ñu xër ndax jàkk gi ñu ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti ñii amatuñu sago dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca cataxtan la ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf jóg faxasu ñii taal séb ba mu yànj ñi dugg ca biir ñii baxal satala naan ko di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu jëlli dakkatul ci loolu leen sëñ bi waxoon bu ñu dikkee ci sëñ bi rek lekk ba suur naan ba mandi ci lekku baatin ak lekk ngërëmal yàlla ak lekku xam yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon ba jaaxal ceddo yi jaaxal doomi soxna yi jaaxal tubaab bi ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Tuubaa ba bind xoqal bu kaaw ba ni mu ci jógee dem Jolof ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tëj bi ak muhaafasa la muy waxtaane loolu nag taarix la bu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam di ko xalaat faw bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see xam ngeen ne ba mu génnee ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar ngir bëgg sumb yoonu géej gi xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boroomam te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii ndax rëy gi nga xam ne moom la yan bi rëy ak li mu jaayante boroomam nit doomu aadama nitu kese mënu ko te kenn mënu ko ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi xam ngeen ne daana génn yu bari yoo xam ne day daan jékki-jékki kenn du ko gis te jamono boobu tolloogul foofu daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte ni mu tuddoon dafa daan faral nekk ci àll bi moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko mu xam fa mu toll mu di ko wane
xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg bu ñu toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko bu ñu ko delloosee fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool nekk ci àll bi di jëf la muy jëf wuuteeg bindee fii xamuñu kenn xamul la mu nekkee mu nekk digganteem ak boromam rek ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi bis sàngam fa ma doon julee yor xam nga béréb booba ban laati ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir boobu foofu ci Touba mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee mu soog a dellu ci béréb boobale xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare ngir li nga xam ne yàlla wan na ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am te ba tey suñu borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa yàlla fu mu jaamoo yàlla ba leer ga féete ko geneen wet mu dem ca geneen wet googa di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañ ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub samedi maanaam gaawu dajeeg ndawal tubaab ba ci tundu jeewal ci waxtu takkusaan nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko wala malaaka wala waayu yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi mu wan leen ne leen loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rek ci gëm man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid yi nga xam ne mooy tawxiid dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom laay wut te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaaw am te loola nga xam ne moo ma tax a jóg booba la daal di wax lisaanu xaalam xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne at-tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati wakkiilu ci yàlla mooy sama mbir faggu ànd ak ci sababi adduna yi mooy sama sunna képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle woon ne yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara sabab amul ba tey gaa yi mu muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul safara mënula lakk këyit dagg bopp taxul nit a dee fab këyit def ko ci safara mu tàkk safara yi lakk ko loolu lépp nammeelu yàlla dong waxtu woo xam ne nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen bu boobaa mooy dee gi njëkk ci li nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee googu bu si jógee yeneen ñaari dee ngi ci wàllam daanu ko waxtaane boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci yàlla xam ne lépp mu ngi jóge ci moom mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aadala ji yàlla doxale diggante ma mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow boo duggee ci safara doo lakk boo duggee ci géej doo lakk boo gisee gaynde du la ñemee jege lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef yi du la lor ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko doxatul sa digganteeg ñoom moom xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa donn ko it muy baatin mu donn ko it ci zahir ci al-iktisaabu sunnati sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale benn arab yi maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëleemam yeew ko teg ko ci bunt kër yonente bi daal di dugg di ko nuyu yonente bi xool ko ne ko sa gëleem di nga wacc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom yeewal sa gëleem ba mu dëgër te nga dénk ko yàlla nag wane na ko ne adduna suñu borom dafa am aada jum jëf leen teeg mbindeef yi aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon mooy mën a tax ay atte am ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci da nga bu dee lu ñuy la cay juddoo bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku bu dee it lu xam ne lii loo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule loolu mooy al ittisaabu sunnati yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca tax adduna mën a wéy nit ñi mën a dund ci adduna ñu mën leen a àtte njub ak dëng ñu mën koo xam ba mu ko defee ba noppi gaa yi yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii waaye du dara ci diggante buñ ko seetee itam buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci adduna muy aaday adduna la bu ñu seetee ci xam-xam sax daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu borom doxale waaye du lol dafa am
maanaam waru boppam goo xam ne gi day war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo loolu tawxiid jooju nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan bal law tamaalaw ala tahrik li zaratin faqat ala tashriki duna iradati min arrahmani la ajisu anhu bila tawali mbindeef yépp góor ak jigéen nit ak jinne bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra bu ko suñu borom nangul duñ ca mën dara bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu borom nangu ko itam du la wàññi dara loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas gi nag boo demee ba weesu fas gi da ngay janloog ni nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu borom doxale ci digganteem ak li muy def lépp nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañu demee bañ jox ko doomu aadama nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg yi boo demee ba booba nag da nga meloo woowu waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee noonu lañ ca wuutee kon sëriñ bi yi nga xam ne wan nañ ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi dootu ko topp wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yëpp mu doon xaalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melaw Ibrahima yoo nga xam ne buñ koy sànni ca safara wa bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu borom mu seral safara wi ba ko Jibril nee ndax ma seral safara wi mu xamal ko ne ko ndax suñu borom la yebal wala yow yaa am sa ñeewant rek di ma wallu ba mu ko dee mu ne ko du ma ñaan suñu borom ndax xam gi mu xam sama mbir doy na wëlis ma di ko ñaan noonu nga xam ne na la Sëñ Tuubaa jëfante woon bi nga xam ne digganteem ak tubaab yi xam ne yàllaa ngi koy gis te fépp fu mu jaar moo ko fa jaarale aaju woowul kon di wut lenn loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab wala lenn lu koy musal fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoog yonante bi ba mu xamal ko ne mucc nga ak ñaan yi mu ñaan boroom yëpp iktisaab la maanaam fàggu la ngir jaar sunna si yonante bi moo tax waaye amul dara mi ngi yemale noonu yi ci adduna yëpp buñ dajaloo woon ku nekk yor gànnaay ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom te moom muy kenn yorul dara it mu yemale kook bu adduna yëpp wëlbati ko woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam lu mu wax ñu def lu mu tere ñu bàyyi xamewu ko loolu la yemale képp loolu di melaw yi nga xam ne moom la meloo woon ci diggante boobu te booba demagul ba am ngërëmal yàlla li tax mu mën a xettali képp ku ànd ak moom ba mën a tax képp ku dox ba daje moom ñu baal la sa bàkkaar mën a tax képp ku ko ziyaare dutu ñu la bindal bàkkaar mukk mu won jaam ñi ci xamal leen ni leen nit bu fekkee ne ngëmam wér na dëgg bu demee ba nga xam ne suñu borom teg na ko ci palaasu mu war a jëriñ jaam ñi xet li leen xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi xet li boobu muy xet li jaam ñi bu jaam bi xet li ko rek dana ci bëgg moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen lay yemale képp loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu borom jagleel na ko itam mu jëdi doone yeneen yi ci def ni yépp Limaamu Saafi yi nee na bu ma sañoon li ma bind lépp ndax moom li mu bind bari na ba nee ñu buñ seetoon fan yi mu dund seet li mu bind séddale ko ci fan yi du nekk loo xam ne ni ku doon sotti rek di bind rek di wéyit doo ko ci mën a bind ñu xam ne kon loolu karaamal waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine bu sañoon jaam ñëpp xam ko waaye duñ xam ne moo ko bind su sañoon kenn du xam ne moo ko bind nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ci dëgg gi feeñ ci lamiñam wala mu feeñ ci sama lamiñ man mësula werante nit a mukk ba lu dul lu ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mu mën a jaar su yeboon itam sax moom mu juum wala kooka juum wala kooka wax dëgg wala mu wax dëgg xàmmewu leen li ko itteel rek moo di dëgg gi naka noonu Sëñ Tuubaa li ko itteeloon moo di jaam ñëpp xeetali ko loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppoon ci ñoom mu jaaral leen ay yoon ndax ni ñu waxee ne cheikhul murabbi bu mat sëriñ mu ngi mel ne docteur bi bu téeméeri nit ñu feebar ñëwee ci moom même bu ñu bokkoon benn feebar it du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp a niroo ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at ku ci màgg ku ci ndaw ku ci bari deret ku ci néew deret ku ci sa misaaj tal ku ci woyofle koo ci xam ne kii tawat ji gañe na la wala yàgg na ci yow wala yàggul ci yow ku ci néew doole ku ci am noonu aarif bi waxtu woo xamee ne lu mat fanweeri junni nit teewandoo nañ ci kanamam it dana xam kenn ku ci nekk sa ràggu xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj la koy saafara jaar loola ca yoon woowale
nga xam ne du ca juum mukk nga xam ne téeméeri junni bu ñu aju woon ci moom it seen saa su ci nekk ban xefinu bët bu ci nekk kenn ku ci nekk dana visiter sa xol dana seet fa nga toll ci yoon wam lay jaarale ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti yàlla ni nga xam ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama jaam gënumaa jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom waaye du dañ di ma jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko bu ma ko soppee ba tànn ko damay mujj di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxee di lamiñam ma muy waxee di loxoom ya muy jëfe waxtu bu ma ñaanee ma may ko waxtu bu ma ne bu ma sant lu ma sant ma def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu noon suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko wala maa yu dem nañ sax ba ne inna min al ibadi man law saalu allah an la yuqima saat lam yuqimha xam ngeen wax yi ci ulama yi wax yëpp bari na waaye am na jaam yi tedd ci suñu borom ba nga xam ne lépp lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def ñooñ seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxe di loxo yi ñuy jëfe di bët yi ñuy gisee di tànk yi ñuy doxe nga xam ne seen xol dara newu ci lu dul yàlla waxtu wu nekk nga xam ne mën nañu visiter téeméeri junni xoli doomu aadama ci benn gendiku bët ni nga xam ne Israël miy rocci ruu yi bu téeméeri junni nit deewandowoon ci fa gën a sori ci penku yeneen téeméeri junni nit di dee fa gën a sori ci sowu ñuy deewandoo ci wenn waxtu ak li ci diggante bi moo xam la leen di rey lu mu mën a doon kenn ku ci nekk dana teew fa yow te nañ ko sante mu génnee ko sag ruu dana ko ni génnee ci jamono boobule te dara du ci mujj waxtu wa mu waroon a am dara du ci jiit waxtu wa ci waroon a am naka noonu xutbul xawsi bi ni nga xam ne noonu lay gendikoo jaam ñëpp ba kenn ku ci nekk lépp luy jóge ci suñu borom jëm si ci yow mu di may mu di leer gu yokk mu di xam-xam bu la suñu borom di jox mu di texe mu di walbati muy walbati sa mbir mu di yéege mu lay yéege noonu lay jaare ci loxoom ci kenn ku ci nekk ci jamono ji ci nekk nga xam ne du tee loolu du tee waxtu bu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana feeñu jaam yi nga xam ne ci waa adduna lañu ku ci nekk na nga ko mën a dékkoo ci benn xesinu bët bu ñu ci mën doon téeméeri junni manifestation téeméeri junni feeñu yoo xam ne moom bul xaw si bi rek moo koy mën a dékku te benn feeñu bu ci nekk dana ko jox xàqam benn feeñu bu ci nekk fa mu ko war a feeñoo ji fa mu ko war a dékkoo ji dana ko fa dékkoo dana ko jox xàqam ci màggal ak ci yëg ak ci yëkkati dana ko jaamu ba ca war te benn feeñu bu ci nekk buñ ko séddale woon juróom-ñaar fukki junni siddiq kenn ku ci nekk da nga seey ngir màggug leer ga da nga daal di dee fi saasi te moom dana ko dékku ci jamono boobu du tee dongom yi ci adduna yëpp kenn ku ci nekk dana la ci buñ ko waxee ko xamul dana ne lii da nga bëgg a teg nit ki yàlla waaye bu fekkee ne seet na la taayiful mel na ni dana xam ni nga xam ne moom la ko wax ak fi mu tegu ak ni nga xam ne ahlul haqiqa xamee nañ ko ni ñii daf leen di xiifloo ñii mu di leen liggéeyloo ñii mu di leen booyloo xiif ak mar ñii mu di leen xañ àddina dox seen digganteeg wërsëg ñii mu di leen laaj lu leen jafe ñii mu di leen def taqree ñii mu di leen ñàkkloo ñii mu di leen wéetloo ñi nekk ñoom dong ci ay béréb yoo xam ne lam leen fa sant moom la ñuy def loolu lépp lu ci nekk boo ko defee ba àgg fa nga xam ne boo fa àggee la mu war a def ci yow mu def ko fa waxtu mu jotee ak fu mu ko mën a fekk dana la fa fekk def la mu war a def ci yow mu ni mbir yu diis yoo xam ne képp ku ko matul boo ko ràngoo da nga am mbir mu doye li jënti yowmal qiyaam ñaqu gor di loo xam ne suñu borom daga na lu ko ci moroomum goram lu dul xàqam tax mu di loo xam ne képp koo xam ne xam-xam bu baree tax nga liggéey loo doomu aadama yi demewul na àllarba dibéer gi nga xam ne wala maa wuy njëkk yi ak jàngalekati alxuraan daanañ ko def lu dul yowmal qiyaam tax nga nangu njëbbal gi dig jaam ñi ak texe ëllëg te agguloo ca martaba ba bu keroog yowmal qiyaamee da nga am lu la doy sëkk ndax faw ñu jàpp seen xàq ci yow bu fekkee ne amula seen añ ëllëg nga gàllankoor leen ba seeti wu ñu feneen bu keroogee da nga ko layoo moom nee ñu képp koo xam ne toog nga ci ker garab te xamuloon xob yeeg toll boo nangoo addi it yelloo woo ko lu dul nga nangoo addi keneen koo xam ne jox na la ndigal wala am nga ak moom diggante si la boo xam ne tax nañ war la ko nga war a mën a lekk addiyaam ñu ne képp koo xam ne jën yi ca géej géej xeex foo toll mun loo dox seen diggante teqale leen matuloo ko képp xam koo xam ne nit aju na ci yow nekk ci gën jaa sori adduna fenk wala sow
lay dox ci yaramam mën loo koo faxas mën loo aar la ko wut si boo ko wootee matuloo ko te yomal xiyaam da nga ko lijjanti te woote ak wilaaya te matuloo ko dana waral ñaawug mucc nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fat te balay àgg ci fat li koy jiitu xir bu suñu borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole sopp yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw tee laa lekk dana dox sa diggante lépp dana fees sa xol ba du ci wacc ci dara boole kooku ragal goo xam ne bii doo xam fu mu la jógee ragal yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong ciy dem safara nga jàpp ne kenn kookee yow bu yooyu matee sëkk ba dara manque wu ci genn wet nga soog a am fat bu bala fat fa nuyoo bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fathil akbar waxtu muy def saraax da nga jànloog sa dit yi deret ji jaar da nga jànloog sa sébri si jànloog ñam bi ci sa biir ñëg mi da nga jànloog adduna bépp nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm ñii nelaw ak ñii dox li ñuy liggéey ak ñii waxtaan da nga jànloog yooyu yëpp da nga jànloog asamaan yi juróom-ñaar da nga jànloog suuf si jànloog arasa kursi yu da nga am ci buru boo xam ne bii da nga defee ne saa su ñëw nga dee foofu faw war naa am lu la xetli kenn ci ahlullahi lay doon malaayika yi mënuñu ko xutbul xawsoo lay xetli wala ndawam waxtu woo xamee ne wees nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu xam ne li doxewul ci génn nga soog a jéggi maqaama yooyu weesu nga ilmul yaqin weesu nga aynul yaqin yaa ngi dugg ci xaqul yaqin sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ci diggante ba bu fekkee ne amoon nga sëriñ araam na nga dox jëm ci moom ndax suñ borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen maanaam li doonoon sa wasila moom nga jaare woon ba àgg ci moom léegi da nga koy wacc suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam jë boo déggee ñu ne Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdu xaadir woowule nga xam ne daf ko jëloon ci ay doom aadama jëloon wirdu Tijaan jëloon wirdu Saasali yooyu yëpp suñu borom daf ko fàtteloo ngir fiir bu mu ko fiire nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii ba mu fàttee loolu lépp ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Sayyidina Jibril mu jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wirdu yooyu mu jox ko ak secret suñu borom doon loo ko gaañoo ñu ñëpp ak secret bi ne woon ci wirdu yooyu yëpp nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat boobu nga xam ne ci lañ lëm secret ba ni nga xam ne noonu la ñu lemee saa ak ajjuma ci nga xam ne mu gën a màgg ci jamono adduna nga xam ne loo ca ñaan mu nangu suñu borom nëbb ko yenn ci jaam la ko xamal naka noonu mu nëbbe laylatul qadr ci biir weeru koor ak ni ci ulama yu wuutee nga xam ne ko xamoon sa mbir daal di jub adduna ak alaxira noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñe ci biir wirdu yëpp ay secret bu ci nekk ci benn baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko xamal boo xam ne gii du am fu mu tàmbale du am fu mu yem boole ko doon loo ko gaañoo ñu le mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe mu booleel ko ci mahfuus mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel ñeneen ñi amu ko nga xam ne boo jàppee wird woowule am nga mu yaa ngi mel ne ku jàpp wird yooyu yëpp ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci mahfuus buñ nekk wird sàngam ko jàpp boo ko bàyyee da nga yàqule daf fekk na ba nga ko jàppee ba nga ko bàyyee da ngaa jàpp loola teg ca leneen waaye bu fekkee loola am na yàqule mu ko da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo suñu borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp kenn ku ci nekk mu yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm itteem di xet li leen rek nga xam ne àgg na ci alfanaa fillaahi ba dem ci albaqaa bi sifaat jóge ci dem ci albaqaa bi zaati ba àgg ci tamkiin nga xam ne weesu na xawfu ak rajaa weesu na albastu wal qabdu weesu alhaybatu wal unsu nga xam ne tamkiin amatul benn xaal ni mu mela la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellu siwaat li tax ñu ne yonent day wàcc wàllu yi day yéeg lan mooy maanaam yonent day wàcc wàllu yi day yéeg yonent na mu gën a niroo nit ñi na mu gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent ndax nit ñi mën koo roy lépp lu mu def nit mën koo def wàllu yi dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma allahi fi batinihi day ànd ak nit ñi ci zahir waaye teqalikoo ñoom teqaliko bu amul ak app ànd ak suñu borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtu yu nelawam ak waxtu yu yewwoom suñu borom fees jëmmam fees xolam
fees ay bëtam fees ay loxoom di ruuxam gi muy noyyee di léppam nga xam ne weesu na dee dootu dee mukk suñu borom dana wan jaam ñi jaar bi ñuy jaar di génn àdduna ñu tuddee ko dee dana fa jaar ci zahir fekk na sori na ko melowul noonu xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba bar ruugay génn secret yoo xam ne yu nëbbu la yu bari la yu kéemaan la kenn xamu ko loolu suñu borom tabaraka wa taala am na gaañu ñi nga xam ne suñu borom fedal na leen dee dañuy jëllu yooyu yëpp nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloon ñoom dafa mel ne adduna ñu ngi julli adduna bépp topp seen gannaaw gapparu ñu taxaw dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe adduna jublu dal di dem àjjana xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom leeral la ko ci ñoom noonu ci ñoom nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu doon juróom-ñaar fukki junniy at wala juróom fukki junniy at nu mu yàggee ak la cay xew lépp nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sago ba dee nit ku gëm nga xam ne dana yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayo tiitaange ni muy mel ci ñoom julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiit ci ñoom ak ñi nga xam ne suñu borom boole na leen nag ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam ndax nee ñu picc bu sabee picc rek koy wuyu mbaam su ŋaaxee mbaam rek koy nuyu xaj su mbawee itam xaj rek koy tontu naka noonu ku mënul awliya yooyu bi ñëwee ci adduna itam gaaña seen ruux xeetoo woon ak seen ruux bu ñu wootee ñooñu leen di wuyu waaye nag ëpp doole gi seen ruux ëpp doole ñooñu le ñooy lafaale ñooñu dañuy seen ruux bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem loolu mooy tax nga dégg mu ne àjjana ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk bu ñu seeyee ci seen ruux bu ñu seeyee ci ak ruuxam fa mu dem fa la ñuy dem ne ko yàlla di xoole leneen yàlla di xoole kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn ci ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam jox na ko mbiram war naa jéem a xam mbiram na mu demee war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere la mu soppoon ak la mu bañ jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa ndax suñu borom boole ko ci ñañam ëllëg ndax te suñu borom boole ci seen ñoom ñooñu kat ëllëg te xel la goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaat te texe la goo xam ne ba faw te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy di gën a sax di gën a mat ba ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul ma ne am na yërmande ci jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom moo raw yërmande baay ak doom kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko waaye li leen war moo di lañu seen kem kàttan ñu def ko ba dara du ca def yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa waaye nag sa wus boobu maanaam loolu nga mën loo ci gogu rek yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seete mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin te sharia ak xaqiqa nekk mu xaafis nekk mu jaddid sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia yi ñu waxoon ne alkaamil man laa yusu nuuru maarifatihi noora warihi mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew ndax li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk du ca wàññi dara du ca yokk dara lépp lu mu ca yokk lu mu ci feeñal baatin la boo xam ne ni woon dégg alquran nee na suñu borom firi leen na ko alif lam mim alif gi awrastukal kitaaba doon loon tukal kitaaba sa naa la téere bi mim gi itam mallak tukal kitaaba moom loo naa la téere bi mu ne naajaani al munzil bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zam'ani suñu borom ci boppam jéey na ma maanaay alquran ba ma mujj di naanukaayu yëpp aji mar loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam ulama yi mësuñu koo jëfee awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam suñu borom dikke ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk ñii naan benn guux ñii naan ñaari guux ñii naan ba mandi ñii naan duy seeni ndab yépp ñii naan duy seeni ndab duy ndab yi ñii àndal ñëpp ba mu fees nga xam ne noonu ñu rawantee noonu ñu ëppalantee noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran noonu la ëppalantee ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj foog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil fekk na weesu na sidina Jibril ci sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox ñetti xam-xam yooyu le benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef ndax xaraam na ci mbindeef kenn attanu ko ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam beneen ñaareelu xam-xam bi
daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko mu xamal ko ca la ko neex beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine ma ne nag ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex awliya ku mënul awliya yooyu am nañ ñoom it mi'raaj bu ñuy def maanaam daañu gàddaay daañu yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis dana mel ne bépp zarra bu nekk seen yaram dañ koy daaj pusa di ko pusa di samp ko sa di ko daaj nga xam ne dana métti boo xam ne fekk na booba secret yuy dugg ci ñoom ndax fi ñu jógee ak fa ñu jëm buñ ca jógee ba dellu siwaat dañuy amee yeneen melo yoo xam ne mooy seen judduwaatu gu mujj nga xam ne boobu buñ ca jógee nag dañuy àgg ci xaalisu tamkiin am na ci yoo xam da ngeen am idée ci ne ki nga xam ne mooy xutbul xawsi dana àgg foo xam ne jéggi na dayo rawatina nag ku mel ne si Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane alayhi ridwanullahi ñu ne kon ma ne ñi nga xam ne ñooy taalibe yi mënuñu lott nañ ci jox ko xaqam te suñu borom mën na leen koo teg mën na koo sàkku ci ñoom waaye li muy sàkku ci ñoom li mu leen di sant mooy lañu mën nañ ko mën rek ñu def ko kon lañu mën buñ ca boboo dara am nañu laaj ko buñ leen ko baalul ëllëg mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir xamle baatin ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia xamle na ko ba bind moo xam ne mii matale na képp lépp lu bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam ci diineem daan ko waxtaane mu amee melaw jamaal ak jalaal yu ñëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal borom waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom feeñ waaye ni tabaraka wa taala ak li mu ko ci jox nga xam ne ci moom ci boppam ruus na waxuma baatin moom mënees ko xalaat waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara wala dara tàggale ci moom wala lenn loo ci xam ne lu réere ci moom la xam ne loolu jomb na ko ruus na ko te du am mukk te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee yàlla sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal nga xam ne li ma waxoon ci ruux yi xeetoo gi ñuy xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam allarwaahu junuudun mujannada ak sellalam di dayob sellal xam ju mu xam yàlla àgg ca dayo ba yooyu di yi nga xam ne moom manqué woon waa réew mi nga xam ne xamuñu woon tasawuf xamuñu woon dëgg sharia lan muy baatinam xamuñu luy xaqiqa xamuñu woon luy yoon tërbiya ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràpp woon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siyaakal naka noonu tawxid bi nga xam ne mooy tawxid ahli xaas tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi ñu dégg boo xam ne satxi la di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu digleeg nañu tere makruhaat yi mubaahaat yi muharramaat yi yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg te keneen mënu ko war a indi lu dul moom nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaasil xawaas suñu borom yanoon ko mu waroon ko indi naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir njubug bitti ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba saa di taxaw te ñu ciy jaar ñëpp jaare ca nañ ca war a jaare di ñuy mucc ëllëg mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkoon alquran ni ñu ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi mu fab ko tasaaree sën ba gas ko suul fomp ko fóot ko raxas ko lij ko lañ ko cuuraay ko yëkkati ko fa gën a sell fa mu gën a fonk mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran ba suñu borom moom loo ko alquran doon loo ko may ko mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral wattu ak bind xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee mu di nit ku itte woo woon rek rafetal maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko jikkoo leen ko xam ne loolu moo doonoon métier ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fi lmisaan alxuluqul xasan jikko ji rafet bu yawmal xiyaama moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji kon jikko lu ñu fonk la jikko lu am solo la jikko nag bi ci gën a mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxoon naa ne
ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu ñetti sëriñ ñi ni ki seexu taalim seexu tarbiya seexu tarqiya wax naa ko ba tey xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat